Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye dal leen ak jàmm ma jukkil leen li gën a fës ci bopp xibaar yi. baykatu gerte yi faytee nag ci diwaan bu Saloum amuñu lu leen neex ci seen gerte gi waaye teg ca it tamit nag am naqar ci nguur gi daal mbébét gi nga xam ne mbébét na ko ne gerte gi daal dafay daal di delluwaat Sonacos du génnati dem ca biti réew te ñoom nag nee nañu loolu baaxut ci ñoom ndax nag jafe-jafe gi nga xam ne yàgg nañ ko di dund ci wàllu gerte googule Sonacos moo leen ko teggoon tax na ba ñu cay jukki seenu pa kaddu dañ ca dikk ak Cheikh Tidiane Diagne. Sénégal nar a soobu ci ay élection taskatu xibaar yi naka doon ñi nga xam ne seenub liggéey dafay faral di ca fës lool naka waaye ñoom taskatu xibaar yooyu lee dafa am ñoo xam ne dañ leen di faral di leen joxoñ ay baaraam di wane ne daal dañoo daal di farta daal nëbb wuñ ko benn yoon taxawaay bi nga xam ne taskatu xibaar bi war na ko am ci élection yeeg campagne yi dañ ca dikk ak soxna Ngoné Ndiaye ci wàllu campagne googulee sax naka la ñuy demandi lu jëm nag ci wàllu violation yi nga xamante ne bii ñu ngi ko cay gis ca diwaan bu Ndar géej nag jàmmaarloo bu métti moo am ci diggante ndaw Pastef yi ak ndaw coalition takku wàllu Sénégal mu nekkoon nag jàmmaarloo boo xamante ne bii ci ay sànnante xeer ak ay toogu ba am na sax ñu ca jëlee ay gaañu ba yóbbu nañ leen ca bërëbu fajoo kaay waaye ci geneenu wét ga it fii ci diwaan bu Kaolack ñi nga xam ne ñoo di coalition takku wàllu Sénégal ñu ngi woy nag di amal fii seenu campagne di ca jukki yi tamit nag li nga xam ne moom la ñu yéene ca penc ma di ca dagaan baatu baskan wi daañ ca dikk ci biir xibaar yi buñ ca noppee daañ ca toftal xibaar bi ci réew ak Alim Badara Diop tàggat yaram ak Serigne Moussa Kandar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxilu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon. xibaar yi ak Mariama Ba. bàkk ba jib naa ba noppi Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye juróom-ñeent fukk yu toftal benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër tey nag di talaata fukki fan ak ñaar ci weeru novembre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent njàppal ko du sekk kene mais la ñuy siin ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu lay duggee ci yaatal wekk faram fàccee bi tool yi nga xam ne moom la ñuy bayee gerte faytee fii nag ci département bu Kaolack ak bu Nioro ñi nga xam ne ñoo di baykat ya nag gannaaw ba ñu génnee gerte google amuñu ca lu leen neex teg ca itam nag ñu am tiitaange ci kaddu yi nga xamante ni gi nguur gi jukki na ko ci nag ne gerte gi dafay delluwaat ca Sonacos du génnati dem ca biti réew te nee na ñu mbir lu ñu mel doonul loo xam ne baax na ci baykat yi ndax gerte gi nga xam ne moo doon génn ca nañuy sukkandiku ngir mën a am seenu ba koom-koom Cheikh Tidiane Diagne lañ cay àndal. lu ëpp fukki dëkk ak juróom ci département bu Nioro fukk ak ñett ci département bu Kaolack nemmeeku nañu ne lu ëpp ci tool yi nga xamante ne moom moo doon bay lépp lu jëm ci wàllug gerte gi gis nañu ne daal bi ñu génnee meññeef mi amuñu dara lu leen ci gënal ñoom baykat yi nekk ci diwaanu Saloum lii di ay kàddu Ibrahima Thiam bi nga xamante ne syndicaliste la di yëngatu ci fànn bi ñu mel ba noppi nag mu ne bi ñu déggee kàddu yi nga xamante ne nguur gi yëkkati nañu ko jëmee ko ci wàllug jënd ak njaayum gerte gi seen fit dafa dal di rëcc. képp kuy baykat dagg na sa naw tas na sa yaakaar damm na sa moral ndax baykat amul lu mooy gerte mooy ooram mooy valeuram ñu bay ba noppi amuñ mu taxaw ne gerte gi dafay wëññeeku dellu Sonacos Ousmane Sankara ak moom nag ñan ñu ci yàlla musal ci waxam jooj mu wax bi mu waxee loolu ba noppi ne dafay tëj frontière yi dama ne lu amut dafa waroon a mën a jar te seer lu amut dafa waroon a mën a am valeur waaye léegi li nga xam ne dafa am ci réew mi te seer lépp am boo duggee ci boutique lépp lu fa nekk dafa seer baykat bi bay ba noppi mu ne da koy delloo ci mbuum ak njaam. syndicaliste bi ci ay kàddoom nag ne bang yi nga xamante ne am na ci ñëwub Sinwaa yi waaye tamit ñàkkati gi frontières yi ba ñi nga xamante ne ñoom ñoo di étranger yi ñëw daal di jënd gerte gi loolee gàllankoor gu baree bari lay jural baykat yi. bu ñu def ñu delloo ci Sonacos bu njëkk daana am nga am waxambaane ñaar fukki at mu nekk ci kër ga toog nga am waxambaane ñaar fukki at juróom mu nekk ci kër ga toog tey bu nekk juróom-ñaari at ak magab juróom-ñaar fukki at ñooy des ci kër waaw kooku ndax mën na taaraar ñu bugg ñooy delloo ci taaraar bugg ñooy delloo ci not jox ñu këyit wu garantut bu ko sa jabar fóotee nga yàqule bugg ñooy delloo ci koo xamante ne tey moo toroxal opérateur moo toroxal chauffeur moo toroxal baykat moo toroxal képp kuy liggéey ci gerte Sonacos googu ñuy wax boo demee tey lu demee ni tey bañ a seen benn Sinwaa dafay boot junniy nit yoo xam ne bu ñëwee génnee benn milliard jox ko wala lu bugg a mat milliard kooku ñaata junniy nit ñooy jël xaalis boobu dem di jëndi gerte di indi seen jabar di ci xolli mën a jënd armoire mën a ullal bu baax mën a defar lu baax te duñ ko laaj jëkkër nga bugg leen di génne yóbbu leen ci Sonacos boo xam ne matul 1% ci réew ma. secrétaire général syndicat maraîcher des éleveurs et cultivateurs du Sénégal ne nag mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. kon nag nañ xam ne kuy naxe guddi ak bëccëg bu la naxee ba noppi daas paaka war la ko jubal nga war a yuuxu ba say bokk mën lay jàppale kon nag ñun ci foofu lañ toll ministre bi nga xam ne moom moo yor wàllu mbay moom ci boppam keroog ba mu joxee jiwu joxe engrais ak léegi taxawut ci ñooñu yaa xëy te xanaa naa ab yalwaankat boo ko mënta du saraxit mënoo koy dolli ci saraxam waroy tuur
saraxam kon dafay tuur suñ sarax ànduñ ci tey gërëmuñ ko tey gërëmuñ ko suba kon baykat yi am leen fulla bu wat jotee ngeen xam li ngeen di def campagne bii bu leen ci xuloo bu leen ci xeex bu leen ci xasante ñoom ñiy falu kenn du dem assemblée wax ci mbiru baykat luy jëriñ baykat kon jarut tey ñu bàyyi suñu liggéey moom dafa waroon taxaw ci bori banque yi Abdou Diouf fay na ko Abdoulaye Wade fay na ko moom ci loolu la waroon def programme ci campagne bi fu mu dëkk baykat bu mu dem mu taxaw ne seen bori banque ak seen surga yi danaa leen ci dimbale. campagne bi war a tàmbali ci weeru ko décembre ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di baykat yi li ñuy xaar ci njëgi gerte gi moom mooy mu ëpp téeméeru dërëm ci kopparu CFA ndax jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy jànkuwanteel saa su nekk doon loo xamante ne day deñ ba faaw. ca Mbàkke Bawal la ñuy daal di dem nag ki nga xam ne moo di ilimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko ca teewaayam ca diwaan bu Mbàkke nag mu jukki fa ay kaddu ci nag ci wàllu mbayu ba gerte gi ak itamit nag na la ci nguur gi nar a taxawee ba daal di koy suqali gën a it tamit nag dundal Sonacos ci wàllu gerte googule Mamadou Moustapha Mbaye lañ cay teewlu. mu ñëwoon ci diwaanu Mbàkke di amal campagne électorale moom Ousmane Sonko tête de liste coalition Pastef waaye di premier ministre bu Sénégal addu ci njëgu gerte gi nga xam ne nam nañ ci def ay jéego yu am solo ngir jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy baykat yi gannaaw ba nga xamee ne nguuru Sénégal wax na ne gerte googee duñu ko jox chinois yi. mbay mi nee nañ leen fan yii dinañu fixer prix gerte gi. waaye moo wax leen ni bu dee gerte bi ñu ngi ko doon jëndee juróom at yi passé ren dinañ ko jëndee fukk wala lu ko ëpp loolu lu ñu décidé la ba pare ci subvention yi ñuy dugal ak yeneen waaye mbay moomu il faut mu ànd ak industrie ndax di bay chinois yi ñëw jënd ko yóbbu pertement la ci réew mi ndax ñoom suñ ko jëlee dañ koy dem transformer ñëwaat jaay ñu ko beaucoup plus cher moo tax ñu ne politique industrielle bi ñu bëgg a def fii mais def ko ci d'abord dundalaat Sonacos mais fexe ba yu Sonacos yu bëri à taille moyenne am fii ba lépp lu ñu fa bay ci gerte ñu nal ko fii def ko diwlin lañ ci soxla ñu utiliser ko la ca des ñu génne ko réew mi loolu bokk na ci politique industrielle bi ñu bëgg a def fii. Ousmane Sonko di wax ne danañ jël yeneen i jumtukaay ak yeneen i taxawaay ngir jàppale mbay mi ndax mbay mi ci boppam bokk na ci li nga xam ne moom moo war a suqali réew mi di Sénégal Mamadou Moustapha Mbaye Touba Alfayda FM. ñu dellusiwaat fii ci diwaan bu Kaolack nangaan ngir naka taxaw ci wàllub jàng gi ngir mu gën a mun a suqaleku ci diwaan bu Kaolack ba tax na nag ki nga xamante ne bii moo di Duudu Mbuum nag doon doomu Kaolack daal di cay jël jéego bu am solo foofu la ca diwaan bu Bustaan nga xam ne fa la fekk baax daal di jël ay jumtukaay jàngekaay yu am solo jébbal ko ndongo yi nga xam ne ñoo fay tee ca diwaan googule ngir ñu gën a mën a jàpp ci seen wàllub jàng mu gën a mën a suqaleku Alioune Badara Diop lañu cay teewlu. ngir gën a mën a taxaw li nga xam moo di jàngal nag ci doon bu Kaolack ndangaan rawatina ci gox bi la nag bokk ci dëkk Mbosi Kumba jigéen bi lee di Bustaan foofee nag fa la ndaw bi la nag di yeewoo di wóy ci turu Duudu Mbuup doon président ak Kaolack Renaissance amaloon nag ab don boo xamante ni nag da ko jagleeloon li nga xam ñoo di élèves yi ci wàllum fourniture scolaire ngir jàppal leen lu ëpp nag téeméer ak juróom fukki ndaw jot nañu si bénéficié wu. waaw man dama nekk ndaw boo xam te ne fii ci Bustaan laa dëkk Bustaan ma yàgg fee mën ay action mais damay wax waa Bustaan saa yu may def action yu mel nii maanaam comme tey maa ngi ni di joxe ay fourniture pour élèves yi nga xam ne xëy na seen loxo waajur jotul seen ginnaaw ñu toog ba heure bi xam ne ay fourniture manqué nañu indi leen ay fourniture pour que ñu seen fourniture yi mën a mat waa tey dañoo prévoir oon jox 150 xale fourniture mais tey bu ñu ñëwee gis nañ ne yow mi sax seetlu nga ne nit ñi dañ doon ñëw di inscrire muy gën a dolleeku voilà mu jigi ñuy dolli di dolli ba instant bi man mënu ma la wax sax ñaata nit a inscrire te ñu ngi joxe. kenn ngi nii ci ndaw yi di def classe bi nga xam moo di 6e di woy turu Abdourahim mu jàpp li ne moom motivation la ngir kat ñu gën a mën a làbbali ca l'école ya. waaw kontaan naa ñu góorgóorlu si école yi ak classe yi ñu am moyen bu baax andi ko ñu jox ñu ay cadeau ñu remercier. Babacar Niass doon am ndaw boo xamante ne mu ngi yeewoo ci gox boobulee di rafet lu baax a baax jëf ji nga xamante ni nag njiital Kaolack Renaissance bi la jot na ko def mu jàpp ne nag loolu nag doon na fierté yi. c'est une fierté mooy li ma wax léegi rek avant remise bi li ñu wax xale yi dafa demoon fi la nekkoon d'ailleurs di def li nga ko waxee nekk koo xam ne dafa mës a investir pour sa communauté ci góor ñi ci jigéen ñi ci mag ñi ci xale yi ci sport bi ci famille fépp mi ngi fay dugal loxoom donc mu nekkee koo xamante ni dafa mës a nekk au service de sa communauté donc loolu fierté la pour ñun ñu koy rafetlu di ko encourager di ko féliciter encore ci initiative bu tey bi. bii la nag mën a si jàpp ne du guléet mu koy def ci ay actes yoo xamante ni nag mu ngi am foofu ci diwaan bi nga xam moo di Bustaan bokk ci commune bu Kaolack Ndangaan moo xam don de fourniture scolaire wala sax wàllum social moom mi nga xamante ni moo jiite nag kuréel gi la nag di Kaolack Renaissance jot na profité ci mbir mi ni mel addu ak ñi nga xam ne di candidat yi nga xam ne war dem ci pencum ndaw réew ma ñu gën a taxawaat bu baax a baax dëkk Mbosi Kumba jigéen bile ci farni yëpp.
lii sax nag doonut guleet mu koy def ci diwaan bu Kaolack yàgg na di taxaw ci lépp loo xamante ne bi dafay suqali diwaan bu Kaolack rawatina fa mu fekk baax mu di bustaan di xamle nag yu Duudu Mbuub mi nga xamante ne bi moom mooy président Kaolack Renaissance mi nga xamante ne bi moo def jéego yooyu lee Alioune Badara Diop moo taataan ay kàddoom. waaw man ñu moo xam Kaolack xam nañ ne Duudu Mbuub dafay yëngatu ci bu weesoo mbirum éducation jàppale éducation Duudu Mbuub dafay yëngatu ci wàllum cadre de vie man yàgg naa fi organiser ay set setal ci ay quartiers yu bëri biir Kaolack yàgg naa fi organiser aussi ay opération d'embellissement yàgg naa fi organiser aussi ay opération yoo xamante ne dañuy permettre quartier bi mu am en plus de l'assainissement ñu doon defar taal lamp yi mais di joxe ay financement ay cellules yi nga xam ne créé woon naa ko fii Kaolack te loolu yëpp dinaa ko andiwaat comme nu ma ko waxee fi sànq rek tey xale yee ma indi woon Kaolack waaye bu may ñëwaat bii pa mag yee may andi te bu sànq ma dëkk laa koy commencé ñu organiser wu quartier par quartier ñu leen jox ay financement yoo xamante ne ñoom dañ ci mën a di ci liggéey non distribution tey bi du la première fois man ñi ma xam bu sànq fii boo interrogé ni dinañ la ko wax dinañ kii chaque année day joxe fii fourniture xale yi voilà donc dañoo ñëwaat di ko continuer ñaari at yi nag xawoon naa fi manqué tuuti Kaolack mais maa ngi wax waa Kaolack ñibbisi waat parce que dama réussir woon concours ENA demi formation ba jeex ma ñibbisi te su man saa yi ma paree li may def rek Kaolack laay dellu te noonu laa koy ñaanee képp koo xam te ne Kaolack waa 15e législature yi population Kaolack mu ngi ci xaar lu bëri parce que tey boo amee ay député assemblée nationale dañuy mën di influer ci programme yi parce que programme bi am ci programme boo gis Sénégal rek assemblée nationale lañ koy votelee crédit mu am maanaam budget pour programme boobu mën a dox tey bu nekkee am nga fa ay député yu la taxawal sa dëkk bu fa programme yi demee wala ñu war a dérouler programme yooyu dinañ wax problème yi nga xam ne mu ngi am Kaolack parce que tey Kaolack ñun xam nañ suñu problème Kaolack am nañ problème mu tali premier problème mu Kaolack tali la deuxième problème mu Kaolack assainissement la troisième problème mu Kaolack emploi jeune la tey ñu fi jógee di dem ay Nicaragua yu mel noonu bëri na trop te loolu baaxul ci dëkk te mënoo am ay ndaw yu am nekk seen digg doole di dem seen yoon voilà pooru Kaolack mu ngi nii seetaan nañ ko ba léegi nii tey ñu ngi dem ubbi fa la benn port ñu ngi ubbi Ndaayaan am na bu ñuy ubbi Daxongal mais pooru Kaolack moo ko gënoon ëpp solo parce que Kaolack Carrefour la mais ñàkk ay député ñàkk ay kilifa yu ñuy defal plaidoyer moo tax xëy na yooyu duñu rëcc tey bu ñu amee ay député yoo xam te ne mot nañ lu ñu doon je pense que Kaolack war nañ ko mën a replacer ci lu mu nekkoon parce que Kaolack nekkoon na fi ci Sénégal 3e ville bu gën a mag ci Sénégal te loolu war na mën a ñëwaat ak cadre Kaolack yi ak ñi nga xam ne day Kaolack ñooy représenté Kaolack bu ñu ci doxee wax dëgg fa yàlla ñi ne ci nguur gi ñee nekk ay hauts fonctionnaires ñee nekk assemblée bu ñu booloo suñu doole Kaolack war na ci mën a gis boppam. Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum Bawol ba jàpp Waalo ca Waalo googule sax naka la ñuy dem ca diwaan bu Ndar Géej ci wàllub nag campagne yi jàppante gu tar daal moo fa doxoon ci diggante nag ndawu Pastef yi ak ndawu coalition sàmm sa kaddu ay nag ci sànnantey xeer ak ay toogu ba am na sax nag ñu ca jëlee ay gaañu yu métti ba ñu yóbbu leen nag ci bërëbu fajoo kaaya la gën a yaatu ca mbir moomu lekk ak Baara Diop. saa su ne coow lu bëri dafay am gis nga sànnante xeer yaa ngi noonu dërënte 16 Ousmane yaa ngi gis xeer yaa ngi noonu ñu ngi sànnante xeer est-ce que du ma yëg soog gis nga xeer yaa ngi noonu en tout cas fii ci Ndar Géej coow li bari na trop. depuis ndorteelu ko campagne électorale bi ba nëg ni diwaanu Ndar Géej ci jàmm rek la ñu doon dund waaye tey jile nekkoon na ngoon gu wex xat ngoon gu tàngoon jër ci askan wi fekk baax ci diwaanu ko Ndar Géej rawatina ñi nekkee ca marché te njigéen ne coalition sàmm sa kaddu wala intercoalition takku wàllu ñoom ñi la ñu amaloon caravane file ci diwaanu ko Ndar Géej ba ñu yegsi ci marché bu mag bi di marché te njigéen yenn ci commerçant yi farek leader bu Pastef di Ousmane Sonko doon yuuxoo turuk Ousmane Sonko lu nu mel tax nag ay jàppante yu tar dox ci diggante ay garde corps ko leader yu coalition sàmm sa kaddu ak ndaw yooyu le tax na jàppante gi tàmbale ci sànnante ay xeer boole kook ay chaise mujjantal ga bu ñu sukkandikoo ci caméra de surveillance yi daal di wane ne yenn ci ay garde corps yu nëbbu seeni xar kanam daal dinañu dugg ci benn cantine yore ay jaaseeki ay paaka di jam benn ndaw ba deret ji di sànnee fu ne caravane bi daal di jël yoonam ay mbokkam daal di koy jagat-jagatee dugal ci taxi jëmeeg moom hôpital régional bu diwaanu ko Ndar Géej ba ñu yeggee woy kër docteur amal ay paj jëm ci moom boole ko keneen koo xam ne moom it daal dina am ay gaañu-gaañu yu métti waaye leaderu coalition takku wàllu ak sàmm sa kaddu ba ñu noppee seen caravane dañu génn diwaanu Ndar Géej daal di jawale diwaanu ko dugga ngir amal fa meeting bu mag ñoom leaderu sàmm sa kaddu ñu nemmeeku ci kile di Barthélémy Dias Bougane Gueye Dany ak Amadou Mansour Faye ci jamono jooju askanu diwaanu Ndar Géej ci daal di koy naqarlu bu baax tax na commerçant yi ñu woote woon conférence de presse ngir jàkkaarloog taskatu xibaar yi yëkkati seen kàddu ci lu nu mel waaye mujjantal ga dañ ko daal di fomm ba ëllëg ngir jàkkaarloog askan wi wax ni yëf yi tëddee ak seen position ci mbir mi. saa su ne coow lu bëri dafay am gis nga sànnante xeer yaa ngi noonu dërënte 16 Ousmane yaa ngi gis xeer yaa ngi noonu ñu ngi sànnante xeer est-ce que du ma yëg soog
Saint-Louis Alfayda FM Bara Diop. Sénégal nar a dem nag ci ay élection tànneefu député fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre bile ci parti ak ay coalition yoo xam ne ñoom ñoo samp seenu ndënd nar a jongante nag ñu toll ci ñeen fukki liste ak benn ku nekk nag ak taxawaay bi nga xam ne moom nga daal di am ak ku ne it tamit nag sa ndënd tur ba lan lay daal di tekki Ndeye Fatou Cissé lañ cay àndal. waree fa soppi Sénégal sàmm sunu réew jotal sa kàddu askan wi nafoore Sénégal takku wàllu ànd beesal garab ensemble pour le Sénégal sàmm sa gafaka sàmm sa ëllëg ànd suqali production transport ak commerce grand rassemblement des artisans pôle alternatif kiraay ak naataange marché des territoires àndu nawle gox yu bees jàmm ak njëriñ jubbanti Sénégal dekkal teranga naatal kaw gi manko liggéey Sénégal RV naataange les nationalistes jël luñu moom defar sa gox farlu itam ab liste la ni dooleel liggéeykat yi Pastef les patriotes ànd ci kóolute gi Sénégal Union nationale pour l'intégrité le travail et l'équité ci ñeen fukk ak benn liste yi war a dem élection dimanche ngir tànneefu député yu 15e législature assemblée nationale bu Sénégal la cay feeñ kon du tur yoo xam ne nag citoyen bi saa bu ko déggee gis ca boppam loolee nag la muy wane dina woy politique yi ci kàddu xam nañu bu baax fa ñu jàpp askan wi ndax askan woowee fa ñu leen di xaar foofee la ñuy dem tasante fa ak ñoom waaye kon ci ay kàddu waaye nag laaj bi samp mooy ndax kàddu kese mën na di remplacer jëf fu mu toll ak lum si mën di doon philosophe bi di Descartes ci téereem bi ñu dippee discours à la méthode maa ngi ca doon àddune le bon sens est la chose la mieux partagée maanaam xel bu sell ñépp ñoo ci yem. taskatu xibaar yi nag seenub liggéey bokk ci liggéey yi gën a fës nag ci biir réew mi ci nag campagne ba ci élection waaye nag seenub liggéey boobule léegi nag dañ leen cay joxoñ baaraam ne nag dañoo daal di far wala sax nag dañuy fësal fi nga xamante ne bii foofu la ñu daal di bokk muy daal ne tëddeewuñu njaaxanaay taskatu xibaar bi lan la war a def muy liggéeyam ci élection yi ba ci nag campagne yi soxna Ngoné Ndiaye lañu cay àndal. ku wax lii di processus électoral dalee ko ca tàmbali mbaay ba ca pandaw la xam ne ñii di way taskatu xibaar yi dañu cay sóob seen ak loxo bu baax a baax waaye nag bu ñu sukkandikoo ci Birama Ndiaye di way taskatu xibaar ca Sud FM mu ne nag ak lu mënti xew soxal processus électoral bu élection législative yi ñu dëgmal lii moo ca war a doon seenu ko taxawaay. jamono ji ñu toll dafa nekk jamono ba nga xamante ne ñun taskatu xibaar yi daanaka ak way politique yi ñoo ngi gën di saafonteeg di jonjonte ci loolu aussi ñun dañoo war a xoolee comme bëtu kuy atte journaliste bëtu kuy atte lañ koy xoole ci jamono si ñu toll journaliste bi daal li ko war a soxal mooy information ba nga xamante ne wër na mu mun ko joxe askan wi. ca seenug liggéey boobee nga xamee ne yenn saa yi ñenn ña dañu leen cee joxoñ baaraam moom El Hadji Kane nekk waaye taskatu xibaar ca RTS bu Kaolack ne leen dong moo ca mën a muccalaate mooy nag nekk di ndey ji seex. waaw donc li nga am ci déontologie moom nga war a mën a employer éthique ak déontologie journaliste ku ne xam ne journaliste observateur la d'abord donc waroo am parti pris waroo am fooy far. ca tëddee jaaxaanaay boobee ñuy xaar journaliste bi dafa war a feeñ fépp ba ci doxalin gi ngir sax nag mu mën a matal liggéeyam waaye itam dàq lépp luy jiixi jaaxa. comme ni nga ko waxee jiixi jaaxa bu amee rek kon am na ko wàcc yoonam te waru ci journaliste muy wàcc yoonam mooy nga tafu ci Ngoné Ndiaye politicien ba ñëpp xam ne yow kii nga faral bu ko defee non seulement ñaari mbir dina ci am benn bi loo waxati duñ ko gëm deuxièmement da lay tëjal buntu boo xam ne ci yeneen candidat yi yow mënatoo am ak ñoom accès. yemul rek nag ci terrain bi yemale geek ñàkk pété mbir moomee nag doon na lu ñu war a lawal wéyal ko ba ci débat télé yi waaye itam émission rajo yi. waaw loolu aussi c'est à revoir parce que mënuma animer émission may war a mën a jeng à droite wala may mën a jeng à gauche que ce soit peut-être benn candidat sama xarit la te et puis li anormal sax mooy par exemple boo demee bay def débat da ngay teg ñaari parti yoo xam ne bokkuñ par exemple moo am équilibre quoi ko defee du am yenn kii ensuite da nga leen di bàyyi ñu exprimer wu yow déjà li ngeen leen invité ci débat boobu waroo ci tàbbi waroo ci dugg waroo mën a am parti prise war nañ seetaan nag ni ñu defaree débat yi. jëm ci élection législative anticipée yi ñu dëgmal ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weer ak novembre waaye taskatu xibaar yu nekkee fii ci diwaanu Kaolack bi te bootu ca convention ba leen takkee ñoom nag ña ngay xamle ne soxal jongante yooyee jël nañu rek lépp luy seeni ay matukaay ngir mën a amal couverture médiatique bu mucc ayib laata bés ba ci
gannaaw élection yi. El Hadji Kane nag taskatu xibaar la ca RTS nag moom la mu gis daal mooy taskatu xibaar bu ne buy dem nag ci langu ko politique te liggéey yóbbu ko fa na fexe daal sol li nga xam ne moo koy mandargaal wanal ko ne moom daal taskatu xibaar la ba ñu mun koo fonk ca liggéeyam boobule ba bañ koo jaawaleek lenn kàddoom soxna Ngoné Ndiaye moo ko taataan. mun na andi des fois frustration quoi comme buñ la déggee nga xool nga ne man kat saa kii yaakaaroon naa ne taskati xibaar la di nekkate moom day jàng wala am na fu mu far alors que loolu c'est pas normal donc affaire politique moom booy seet daal mbubu journaliste bi da nga ko war a simi daal man loolu laa gën a xam daal cadre c'est éthique ak déontologie loolu daanaka yaakaar naa ñëpp lañ ko jàngal daal. élection yi ñu jëm ak déjà violence bi ñu noté. journalistes yi le jour ji ñu war ci def aussi liggéey bu mucc ayib lu war a doon précaution yi wala précaution bi ci journaliste bi pour mu mën a mucc ci yenn yi. parce que déjà convention bi xam bañ nañ ko ba joxe ay gilet wala même kii presse boo munti nekk rek jox nañ la gilet loolu rek déjà ràññee la boo solee sa gilet dinañ xam ne yow journaliste nga donc loolu rek mandarga la boo xam ne bii waroo mën a am jafe-jafe mais loolu boo ko bàyyee gannaaw aussi problème la xam nga mën nga yore carte sax du xam ne yaa ngi carte mais boo solee sa gilet rek déjà moom tu es distingué des autres su soo baabaa daaw am benn problème daal te comme ni ñu wax rek élection yi aussi warul mën a am jafe-jafe comme jour élection beeg yooyu bon violence yi nag moom daf ko jarul sax jaru ko parce que bon c'est en un instant précis affaire bi jeex ku nekk delluwaat ci la nga nekkoon boo xoolee ne yéen ñaar yéen a doon toog démb ren nga dem ci benn parti bi keneen ki dem fii loolu jarul ñu iroo ngaayoo daal. taskatu xibaar bi ca Sud FM nag di woy ci turu Birama Ndiaye moom la mu xam ne daal mooy journaliste bi dafa war a fexe daal bay taxaw ci digg bi bañ a daal def lenn loo xamante ne bii farfarlantoo la ba nag mun koo indil sax nag jafe-jafe ci ab liggéeyam kàddoom soxna Ngoné Ndiaye moo ko taataan. Le journaliste ne doit pas prendre un parti maanaam warul am fu mu féetale boppam na taxaw ci digg bi donte ne nit lañu mais na taxaw ci digg bi en matière ci li nga xamante ne moom mooy information fii ñu toll taskatu xibaar bi lu mu war a def mooy na jël bëgg-bëggam ak li xolam teg ko fële xam ne sama métier lii la ma sant métier am lan la ko sant information informer juste et vrai le peuple léegi bu ñibbee wala bu toogee këram wala ak ay xaritam bu ko neexee mu xool fan la féete simi mbubu journaliste bi mais une fois que nga wàcc terrain bi fii ba campagne bi di jàll fii ba ñuy joxe résultat yi journaliste waruñ ko méngale wala di ko tekkaleeg benn parti politique ba nga xamante ne war nañ mën a wax ne kii ñii la àndal bàyyi ñii wala leen deuxièmement ci liggéeyam aussi kenn waru cee mën a am lu muy xuntu maanaam traitement bi na yemale ñëpp parce que mënul jël benn traitement bi féetale ko Ngoné Ndiaye ñële bu ñu ñëwee mu am as tuut ba nga xamante ne da leen koy en tout cas nous à Sud yu mel nii bu amee ñun dañuy fexe le maximum ci candidat yi ñoom ñëpp ñu fexe ñoom ñu ñëw ku nekk ñu may la sa chance nga wax li nga xamante ne mooy sa programme wax ak askan wi def li ngay def nga jàll fa lañ ci yem ku nekk ñu posé la ay question li soxal askan bi nga wax ci bañ ca pare nañ ci ànduñoo ak ma Samba ànduñoo ak ma Demba ay nit nag ay nit lañ relation humaine day am mais loolu c'est en dehors. ci biir réewum Sénégal nag langue gu mënti doon gën caa fus sax naka di langue ko politique gi koo daal di faral lekk keneen ka dalay daal di jàppee noonu te xibaar naka doon na loo xamante ne bii amut xarit wala pa àndandoo moo tax nag ki nga xam ne moo di taskatu xibaar bi tëddee njaaxanaay moo ko war ci lépp bu ñu sukkandikoo ci wéyelu kàddu Birama Ndiaye soxna Ngoné Ndiaye moo taxtaan ay kàddoom. ñaar dafa am loolu bokk na ci c'est-à-dire boo faree fenn beneen parti bi nga xamante ne adverse la wala ñi nga xam ne ay naataangoom lañ mën nañ gisee ni kii journaliste diw la ñenn ñi bu fekkante ne amuñu maîtrise mën nañ la xeex parce que dañuy jàpp ne da ngay faral kële di ko defal faveur deuxièmement mooy que ne le journaliste ñun dañoo weex donc saay boo joxe information boo xam ne arrangé wul Ngoné Ndiaye dal sa kaw tiiñal la wax la lu bon boo joxe information bu arrangé Ngoné ñu ne yow yaay journaliste bu baax te loolu nag dañoo war a xam ne journaliste information bu taxawee amul kii xarit la amul kii même bu fekkee daa dal ci comme sax il a l'obligation de donner l'information bu paree nag mu xool lu muy def mais quand l'information se pose warul am itam information boo xam ne par exemple ànd ak Ngoné am lu fa xew mu ne Ngoné sama xarit la bàyyil ma nëbb ko wala lii ni non loolu waruñu su fekkente ne du yee fitna waaw parce que aussi période bi tension bi day yéeg waruñu di fexe ba lépp la nga xamante ne day yee fitna ñu ci addu di ci adduwaat mais information bi nga am solo mooy journaliste dafa war a def lu ñuy waxee ndey ji seex njaaxaanaan lay tëddee. ndey ji seex boobu sax Birahim est-ce que nekkul ne aussi ni mu war a amee ci reportage yi ci ñi def ci rajo yi noonu aussi est-ce que nekkul ne noonu la war a amee ci plateau yi débat yi chronique yi est-ce que tëddee boobu itam war ci am tëddee njaaxaanaay boobu. ci genre boo mën a jël liñ lay jàngal mooy équilibre situation bu mel ni bu amee par exemple 41 listes la ñu am mënoo jël 41 listes yëpp mais ubbil sa buntu képp ku mën a ñëw na ñëw yemaleel ñëpp fexeel le maximum
ñoom képp ku ñëw nga ubbil ko sa antenne wala sa plateau fexe bu fekkee plateau ngay def boo jëlee 5 semaine bi bàyyil ñooñu nga jël ñeneen mais j'ai vu que comme li nga wax tendance ñi nga xam ne il prend les mêmes personnes les mêmes partis les mêmes coalitions te alors que loolu jaaduwut ñoom aussi nañ ñu yombaleel ba ñu leen wooyee ne leen kaay leen ci plateau wala kaay leen def c'est pas que pour xaste leen wala c'est vrai que nag média bi xaw na yàqu parce que da ngay gis ay nit invité Ngoné ñëw dans le but de le nuire xaste Ngoné affaire moo tax ñu bëri boo leen invité dañuy daw mais ba léegi gars yi xam nañ ne boo demee Alfayda wala boo demee Sud FM loolu amu fa. ñu dugg ci wàllub campagne yi nag ñi nga xamante ne ñoo di coalition Takku Wallu Sénégal ñu ngi woy nag di amal seeni ay ndaje fii nii ci diwaan bu Kaolack ñu doon amal seenu meeting nag ca quartier bu Jalañ ci teewaayu Amadou Mame Diop mi nga xamante ne bii moom moo jiite caravane nationale bu Takku Wallu Sénégal mu yëkkati ay kàddoom fii ci diwaan bu Kaolack ñu teewlu ko. mënuñu woon bañ ñëw fii pour beaucoup de raisons si Kaolack parce que Mariama Sarr bu nu ñëwoon dugg Kaolack ba génn te ñëwunu saafonteeg Mariama Sarr xam naa ni le président Macky Sall dana nu ko laaj loolu moo tax lu mu guddi lu nu yéex daan fi egsi mais bi nu ñëwee yi tamit kontaan nañu parce que gis nañu une très forte mobilisation. kenn du wax guléet ku yàgg ñëw Kaolack ba nuy samp parti bi ba léegi si taxawaayam si constance am si fidélité ak si engagement am dara war mu si mën a bett kuy wër ku bëgg Macky Sall kuy wër ku bëgg APR kuy wër ku bëgg jàpp coalition bi boo dajee si Mariama taxaw nuy gërëm les investis sunu frère sunu collègue à l'Assemblée nationale muy Mohamed Benjeloun si taxawaayam si département bi déjà en tant que président du conseil départemental mais en tant que élu député taxawaay bu mat sëkk bu mu défendre la région mais le département particulièrement le département de Kaolack kooku nag mérité na seen ay voix parce que li mu jot def assemblée wan na leen boppam wan na leen taxawaayam ak bëgg département bi li si des nag ñun population bi ñoo ko yoreel de même que Aïssatou Ndiaye empêché wax na lu tax keroog bi ñuy dugg Kaolack ñëw na gàttanu nañu mais xam nañu jéggal nañ ko si ñoo ko yoreel njaal te incha allah daan ko def Mariama li nga wax Mohamed Benjeloun les raisons pour voter pour notre liste ñëpp xam nañu réew mi fi mu toll ñëpp xam nañu juróom-ñaari weer le président Macky Sall bu nangoo engagé waat nekk tête de liste du bul boppam réew mi moo am fu mu toll te nag dafa yàgg xeex pour le Sénégal du toog ba léegi mu gis nuy jëm si guuta muy croiser les bras loolu moo tax mu sacrifié wu ñëw jiite liste bi pour le Sénégal loolu nag ñun benn njukkeel lañ ko amal mooy le 17 nous voter la liste Takku Wallu Sénégal gagner largement les élections wax na ko si juróom-ñaari ponc nu xool nu ñu changer direction bi ñuy jëm te jëm bi dara baaxu si donc population de Kaolack je pense que vous allez faire le bon choix le choix de raison le choix de l'engagement de détermination pour la bonne cause le Sénégal. ceen mitinu Takku Wallu boobule ca quartier bu Jalañ nag la ñuy desandi Mariama Sarr mi nga xam ne nag moom moo dalal Amadou Mame Diop bi tamit nag mu yëkkati fa ay kàddu ne daal askanub Jalañ daal ak askanub Kaolack yëpp sax nañu nag jox seenub baat ñi nga xam ne ñoo di Takku Wallu Sénégal ngir ñu mën leen a teewal ca penc ma kàddu Mariama Sarr lañ cay teewlu. ndaje mi tey fii la xewee ci Jalañ tey monsieur le président dama la bëggoon wax ne tey quartier Kaolack yëpp teer nañ fii présidente comité yëpp ñëw nañu coordonnateur comité yëpp ñëw nañu jeunesse bi ñëw nañu Amazone yi ñëw nañu COJER ñëw na enseignants yi ñëw nañu structure yëpp ñëw nañu sage yi ñëw nañu cadre yi ñëw nañu tey fii boo fi ñëwoon 18h 19h da nga fi fekk mbooloo mu am solo coalition bi nga xam ne mooy Takku Wallu kii nga xam ne mooy caravane nationale bi le président Amadou Mame Diop jiite ko ànd ak sunu candidat bi nga xam ne tey mooy Ahmed Benjeloun ànd ak honorable député Nafissatou Diallo bu PDS di gërëm bu baax jeunesse bi ndax jeunesse bi dañu takku déterminé sans la jeunesse dara du dem kon nag tey bu ñu nuyoo président Mame Diop souhaité ko la bienvenue fii ci Kaolack mook délégation bi mu àndal yépp monsieur le président ñun kontaan nañu tey torop pour recevoir leen fii ci Kaolack
di ñaax nag gis nga bulletin yi ñu doon distribuer sànq ba léegi dañu bëgg ngeen xàmmee sunu bulletin coalition muy takku wàllu bi nga xam ne tey dafa nekk papa ak doomam muy président Macky Sall symbole am ak président Abdoulaye Wade moo tax ngeen gis fas bi gis gubu mboq bi bu ngeen gisee fas te gisu leen mboq bu leen ko jël fas la ak gubu mboq kon nag lii mooy mandargaal sunu bulletin ñu bëgg nag ni ngeen ko daan defee ngeen teel a jóg bu kenn ndékki noonu lañ daan def kenn du ndékki da ngay xëy dem voté ñëw ndékki bu leen wuyu provocation bu leen tooñ bu leen saaga parce que ñun yareewuñu loolu nous sommes des républicains ñun dañu yar ci jub yar ñu ci fulla ak fayda li nga war a def danga koy dem def ko ci fulla ak fayda dem sa kër toog xaar sa résultat ñuy ñaan yàlla nag yàlla may ñu ndam au soir du 17 novembre 2024 ñu ne vive la coalition Takku Wallu vive le président Macky Sall vive le président Abdoulaye Wade ak coalition yi ñu bokkal yépp. Ahmed Youssouf Bengelou nag noonu la ko daal di jukkee mooy daal ñi nga xam ne ñoo di askanu Kaolack nañu fexe daal ba xañ ñi nga xamante ne bii ñoo di nguur gi ngir ñu am doole ca penc ma kàddoom lañ cay teew. mbokki Kaolack tey dañuy waxtaan ci lu am solo muy élection 17 novembre 2024 mu nekk élection yoo xam ne tournant bu décisif la ci département Kaolack waaye ci nation bi yëpp kenn warul juum ci choix bu ñu war a def choix bi benn rek la c'est voter pour l'opposition mais plus particulièrement sa partie la plus forte muy la coalition Takku Wallu Sénégal. Pourquoi? Parce que on a la nécessité d'un équilibre démocratique. Le 24 mars 2024 askan bi dañoo opté changement jox majorité les nouvelles autorités mais majorité boobu du am njëriñ mukk fekk ne dafa am opposition bu dëgër boo xam ne dina taxaw di leen saytu bu rigoureux bu constructif loolu moom ñoom sax d'accord nañ parce que ñoom ñoo waxoon ne ab giir soo ko joxee majorité présidentielle da ngay jël majorité parlementaire dénk ko beneen giir gi muy l'opposition pour dëkk bi mën a dox normalement waaye dañoo war a voter la liste Takku Wallu Sénégal parce que la situation du pays est préoccupante dëkk bi sànq wax ngeen ko dëkk bi doxatul ci anam yu bëri instant yi ñuy wax ak yéen nii loo xam ne demoon na ba xeeyu Sénégal moo fi am muy lan courant bu coupé lii nii Macky Sall bu mu ñëwee c'était un vieux souvenir demoon nañ ba Sénégal di jaay courant yeneen dëkk yi ñuy jege tey jii nii ñu dem ba di xamaat délestage ça c'est un véritable recul waaye tamit recul ci chômage bi di gën a yokk recul ci acquis économique yeeg acquis sociaux yeeg démocratique di gën a tar loolu moo tax ma ne la situation du pays est préoccupante donc pour corriger loolu il faut voter la liste Takku Wallu Sénégal waaye tamit il faut voter la liste Takku Wallu Sénégal surtout fii à Kaolack parce que notre chère ville est marginalisée par les nouvelles autorités il y a même pas un ministre de la région de Kaolack qui siège au gouvernement. xabaar yi bitim réew. xibaaru biti réew yi Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. maa ngi lay ziar baax a baax soxna Mariama xibaari bitim réew des koy doore nag fa nga xamoon ca réew bu beneen wax ci nag création boo xamante ni jot nañ ko nemmeeku nag ci ay coalition ak i parti yoo xamante ni nag bëri nañu lool foofu ca réew bu beneen jamono ji nga xam ne ñu ngi waajal li nga xam moo di élection présidentielle yi nga xam fas nañ ko amal nag ci atu bu 2026 lii tax na nag jamono toon ñu nemmeeku nag benn nombre boo xamante ni nag foo ko tatu wees na ko ci li nga xamante ni nag moo di parti politique yi nga xam ne ñu am foofu bokk ci li nga moo di kujje gi gën saa fës xam nga fa dekkoon na njiitu réew ma di Thomas Boun Yaye moom mi nag bokk na ci nga xamante ni taxawal nañu ay kuréel yoo xamante lépp na ngir bokk ci li nga xam moo di élection présidentielle li nga xamante fas nañ ko amal nag ci atub 2026 lépp na mën a si jàpp dina bokk ci li nga xamante ne xeex ak li nga xam wàllum démocratie bi nga xamante ni jàpp nañu ne mu ngi bëgg na sax foofu ci réew bu benee xabaar yi bitim réew. ñu dem ca Tchad nag wax ci nag benn cong boo xamante ni waa Boko Haram ñoo ko amaloon ci région bi nga xam ne foofu ca la du Tchad nag ginnaaw bi nga xamante ni nag jot nañu am yenn ci ay bilan boo xamante ni nag ñu gis ne nag mbir moomu la jot na jéggi dayoo lool wante nag lu tolloon nag juróom-ñeent fukk ak juróom-benn ñoo xamante ay terroristes lañu jot nañu leen neutraliser wante tamit jot nañu gis ne lu tolloon nag fukk ak juróomi soldats yoo xam ne ay tchadien lañu jot nañu leen a fàtt fanweer ak ñaar si ñoom jëlee ci ay gaañ-gaañu métti yoo xamante ni nag foog ko natt wees na ko foofu ci réew bu Tchad nag rawatina fa nga xamoon ca lal di Tchad wante nag jotoon nañu nemmeeku na beneen cong boo xamante ni mu ngi amoon foofu ca base militaire ba jotoon na fànn lu tolloon nag ñeent fukki doomu aadama yoo xamante ni ñàkkoon nañu seen bakkan lii nag doon alerte boo xamante ni jamono toll nag jot nañu ko gis nag ba tax na
nag ñi nga xamante ne nekk foofu ci réew bu ci àddina yor li nga xam ne wàllum kaaraange moom taxaw nañ tem ngi kat gën a taxaw li nga xam ne askan bi ci wàllum kaaraange si jamono nga xam ñu nemee ko nag kaaraange moom mu ngi néew doole lool. xabaar yi bitim réew. ñu jeexale xibaar bitim réew ci réew bu Haïti wax ci conseil de transition bi nga xam jot na tekki ndombal tànk ki nga xam moo di Elimane jëwriñ ji nekk foofu ci réew bu Haïti nag ginnaaw nag bi ñu sukkandikoo nag ci journal officiel bi nekk foofu ci réew bu Haïti nag jot nañu dëggal xabaar bi nga xamante nag moo ñeel fi nekkoon Elimane jëwriñ bi nag di Gary Conille moom la nag jot nañu tekki ndombal tànk li ngi di démb nag ginnaaw bi jotee gis na nag ay at yoo xamante ne mu ngi nekkoon ci li nga xam moo di Elimane jëwriñ ja te doxale bi nga xamante ne moom la ñu doon séntu ci moom nag jotul dox comme niñ ko bëggee woon ginnaaw ci loolu jot nañu nemmeeku téeméer boo jël nag lu toll ak juróom-ñetti fukk dañ koy faral di nemmeeku ci wàllum violence boo xamante ni nag dañuy gis ne moom daf ciy neutre lool te na doon na loo xamante ni nag luy na saxal li nga xam ne wàllum jàmm ji foofu ci réew bu Haïti la. xabaar yi bitim réew. sant la gërëm la bu baax a baax soxna Mariama fii la ci xibaar bitim réew yi yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla nañu may jàmm jaa ngeen jëf. xabaaru tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram yi Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokki auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak delloo njukkal bi nga xamante ne ni fédération bi amal na ko démb dajale ñi nga xamante ni ñoom ñooy gaynde yi am lu yées fukki at ak juróom-ñaar ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa beach soccer te ku si nekk gagné sa compétition doon leen delloo njukkal bu dee nag gaynde yi. ñi nga xam te ñoo gagné tournoi UFOA A bi ku nekk jox na leen 1 million ñi nga xam te ni nag ñoo jëlaat seen juróom-ñetteelu trophée ci beach soccer ku nekk jox na leen 4 millions al seeni sax am na ay kàddu yu mu yëkkati. di leen wax ne am nañ contentement comme niñ ko waxee woon donc lors de la remise du drapeau donc madame le ministre waxoon nañu bu ñu demee nañu am fulla am fayda am jom xam la ñuy représenter parce que représenter le drapeau national yombul donc il faut nga am engagement ak détermination donc la preuve wane nañ suñu premier match bi ñu demee ñu perdre ko nous étions dos au mur donc boo xasee ba nekk dos au mur mooy match yi des yëpp da nga ko war a gagner donc ñu ñëw ak engagement ak détermination xam ne le peuple a été un peu déçu de notre premier match donc on s'est pu ressaisir donc jaayante ko def fulla ak fayda yàlla may ñu jël ndam bi avec la manière donc di wane ne rek le Sénégal rek moo ñu ñor donc on a vu des joueurs qui se sont presque sacrifiés des joueurs blessés en jouant la finale donc je peux donner l'exemple de Mamoud Diagne peut-être qu'il va subir une opération bientôt donc loolu yëpp ci patriotisme bañ a abandonner équipe bi en étant blessé aussi mu ne du bàyyi équipe bi day ñëw xam nga jàpp ci Raoul Mendy aussi qui est blessé et tout ça donc ñu ngi sant ñëpp donc di leen jox rendez-vous inchallah pour la coupe du monde le 1er mai 2025 comme li Sénégalais yi di xaar yëpp ce sera la première fois que l'Afrique organise une coupe du monde et inchallah le Sénégal sera très étendu li ñuy ñaan autorités yi mooy que ñu am une bonne préparation inchallah bu ko defee ñu jox leen rendez-vous final inchallah si kattanu yàlla donc di wax monsieur Tahirou boo demee nga ne madame le ministre donc on a accompli notre mission donc li si des mooy comme li ñuy wax donc c'est le premier trophée continental donc du gouvernement donc loolu bokkoon na ci challenge yi aussi nekk première équipe bi gagné trophée continental sur l'ère de son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye et am nañ yaakaar aussi jox ko coupe bi et que ñu ngi xaar loolu inchallah donc yàlla na ko yàlla motal donc comme ni ñu koy waxee aussi Kalidou Koulibaly Sadio Mané donc l'équipe nationale A donc ñëpp envoyé nañu message félicité ñu wan nañu donc on a réécrit l'histoire wanewaat nañu yoon et inchallah ñu ngi ñaan yàlla li amoon en 2022 2023 razzia bi commencé waat inchallah te ubbi nañ yoon bi te am nañ ci yaakaar comme ni ñu koy waxee président donc yaa indi woon maa ngi ko wuti ndal li comme slogan mais da nga ciy dolli maafe balaa neex. mu nekkoon Al Seni di capitaine gaynde beach soccer yi dafa noppi rek ki nga xamante ni moom mooy maître Augustin Senghor jël kaddu gi moom it am ay kaddu yu mu yëkkati mi ngi xëy woon ci remise de trophée bi démb. ñi nga xam ne ñoo ñu jox loo xam ne lu rëy la muy lan indil ñu raaya bi nga xam ne mooy ñëpp di xëccoo ci beach soccer muy Coupe d'Afrique beach soccer muy équipe bi national beach soccer parce que bii mooy juróom-ñetteelu yoon bi ñuy indiwaat trophée bi fii mu nekkoon nag ci anam yu jafe-jafe ñëpp foogoon Égypte que ren Sénégal day nërmelu te day bàyyi coupe bi mu jàll si beneen dëkk ñu ne déet ñun ay gaynde leen duñ ko mës a bàyyi ñu mujj ko gagné si anam yu rafet ci ñooñu nag ñu indiwaale seen wet seen i rakk seen i même seen i fan parce que xale yi dañuy door ñooñu ñooy seen ay héros ñooy seen maanaam royukaay muy ñan muy U17 yi nga xam ne ci ay bés ba la ñu génn gagné nañu
li nga xam ne mooy championnat zonal UFOA A bi nga xam ne moom la ñu jagleel U17 yi dugguleet nag mais dañu xam ne nañu ne bële passé Mali moo ko gagné woon fële ci Mauritanie ñu jëlaat mbir mi raaya bi mais rax ci dolli ñu qualifié li nga xam ne muy Coupe d'Afrique bii di ñëw ci U17 yi mu nekk lu am solo parce que ñëpp xam nañ ne Sénégal moo téye li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique U17 ak U20 yàlla may nañu tey suñu équipe yooyu qualifié waat nañu pour dem xeex pour garder seen trophée yooyu donc U17 yooyu ak beach soccer bi ñoom lañu dajalee fii maanaam pour sargal leen delloo leen njukkal waaye tamit prime bi dina gën a takku loolu moo ñu may muy tournoi zonal wala continental fu ñu dem Sénégalais dañuy siggi parce que dañuy pare si anam yëpp bu weesoo loolu baax na bu ñu demee ba ñëw indi ndam ñu mun leen delloo njukkal mais aussi jox leen ndampaay boo xam ne dina tax beneen yoon ñu gën a motiver ne ñi comme defal nañu lii bi ñuy gagné bu ñu demee yeneen tournoi gagné waat dinañu gën a jox ndampaay bu gën a takku xale yi loolu mooy Coupe d'Afrique bu ñu demee Coupe d'Afrique indi gën leen dooleel ci wàll boobu. fédération sénégalaise bu football daal dinay dëggal ci ab communiqué bu mu fasal démb ne forfait Seydou Sano ngir yeneen jogante yi nga xam te ni Sénégal mi ngi ko dëkkmal ci weeru novembre gi Seydou Sano nag mi ngi ci club boobu di Al Garafa moom nag ab entorse la amel ba tax na ñoom seen waa club sax jox nañu fédération këyit buy wane gaañoom wàccaayu BOL ci élite 16 bi nag ñu ngi ci basket Al Ahli bu Tripoli moom nag daal dinay jeexal nag li nga xam te moom mooy campagne bi ci élite 16 bi ci division ouest bi nag ci qualification BOL 2025 bi nag équipe bi nekk ca Libye nag daan na Stade Malien 71-68 foofu ca Palais des Sports ca Treichville daal di dëggal qualification ma ngoog Mariama Ba li ma gënoon a fas ci xibaaru tàggat yaram yi jaa ngeen jëf. li ci yéene kaay L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li ci yéene kaay ñu àndi ci ak Seydina Omar Cissé. lan bikum farandooru Ousmane Sonko ya waa Pastef ya ca diiwaanu Ndar fañ leen a fekk seen palaasu liggéeyukaay ya cor leen ay jaasi gaañ leen gaañu métti ba jéggi dayoo ni ki démb ca campagne ba laas yéen a kaay naña leen def ñaawteef bi ni mel nag mooy ña nga xam ne ñoo yoroon kaaraange coalition sàmm sa kaddu yéen a kaay bi fa wane photo kenn ci militant Pastef yi fa ñoo xàppati loxo ba ak jaasi ba xàppit ba fay lang ca yéen a kaay ba soo ko xoolee sa yaram fay daw faw nga du mooyu rek ndax nim garaawee ak gaañu na métier 24 heures yéen a kaay na diiwaanu Ndar ay commerçant yu nekk ca marché ba fañ leen a attaqué ay nit ñu yore ngàndaay nekk ay présumé militant yu takku wallu te militant Pastef yooyu defuñ dara lu dul fañ leen romb rek ñu yuuxu na Sonko lañ àndal ñu ne leen tey ngeen dee du ngeen ko fi waxeeti honorable député Yacine Samb ne man yëf yi marché la ma fekk lii dëgg mooy maire diiwaanu Ndar Mansour Faye moo nekk ca seen karawaan ba ñoom takku wallu Assane Diouf nekk ca wetam ba ñëwee ba biir marché ba nag ña leen di garder ci lañ wàccee def ñaawteef bi ni mel ay militant Sonko te mooy yéen a kaay ne Ousmane Sonko nag bi mu yégee li ni mel ba seetaan vidéo ya fa mer bu futt am lu ko naqari lool Vox Populi ne fa wax ne lu hëpp tuuru samay militant waa Pastef yi bi campagne bi tàmbalee ba léegi songu nañ ñu gaañ leen ca diiwaanu Ndakaaru mu ñu àndoon ak Abass Fall diiwaanu Koungheul diiwaanu Mbàkke ba tey jii diiwaanu Ndar ñu déposé ay plainte te ba léegi amul kenn kuñ teg loxo ci ñuy def ñaawteef yooyu te faa teeloon a artu jëwriñ ji ñu dénk wàllu biir réew mu yëgal ko na ko Barthélémy Dias fa jënd ay ngàndaay te mi ngi song samay militant faa ko waxit njiit réew mu Diomaye Faye waaye ba léegi defuñ dara pesum karam nag borom a koy fajal boppam man Ousmane Sonko du ma seetaan mukk ñu jàpp samay militant di leen song te du mujj fenn déedéet yoon bu deful liggéeyam ñun mën nañ ko fajal suñu bopp la ma doon wax ba ma nekk opposant laay waxaat tey ñun waa Pastef yi duñ song kenn waaye ku ñu song fa ñuy aar suñu bopp gat sa dikkaat na ca yor yéene kaay moom Ousmane Sonko fa caa yokk ne ñii di ñu song nii ñëpp nag du kenn ku may Barthélémy Dias moom fa xamadi moom Barthélémy Dias yaruwul fukki at ak juróom mi ngi ci réew mi di lëmbee ak fitna te ñun duñu moromam ñoo ko ëpp fit fuuf te fuñ jaaru fa léegi nag faa koy xamal ne moom Barthélémy Dias maanaam tey ji ci talaata ji man Ousmane Sonko faay dem ba buntu kër Barthélémy Dias baab ñu def fa suñ campagne ma def fa déclaration du ñemee na rek su boobaa na génn daal suñ kaw fañ koy duma ci terrain bi duma ko dimanche bii di ñëw ci wote yi ba tax Fadilou Keita Ngagne Demba Touré Waly Bodian El Malick Ndiaye fa ñoo d'accord ànd ci li Ousmane Sonko wax ak bëgg koo def ndax pesum karam borom a koy fajal boppam kuñ dal sa kaw fa ngay war a aar sa bopp te dóor fayu Ousmane Sonko mel ni ko naan leen yéen koy xoolaan leen rek moo dàq ci ndaje xaw ma kan waaye Barthélémy Dias moom ak ñam àndal jeex na campagne dutuñ ko defati li des ci campagne faa bëggoon a dem Vélingara yi ni mel waaye dematuma fii laay toog Ndakaaru non ñii fa ñuy fontu la dépêche yéen a kaay na Sonko de tere na Barthélémy Dias fu mu toll nii pour mu campagne enquête yéen a kaay na ko kii kay fa xandiwaat gat sa saam ga wal fa ji yéen a kaay na virage bu mujj bii boo moytu fitna dana lëmbe Ndakaaru de Vox Populi na ko lu dangereux ci campagne bi fitna ak deret ji wala ngaan moo nar a xam boo moytu léeg sa ko yéen a kaay na Sonko kay fa déclaré guerre Barthélémy Dias nee na ñoom duñ nekk opposant ñu leen di fitnaal tey ñu jot nguur ñu leen di fitnaal te nee na faa ko yàgg wax président Diomaye Faye ñu naan ay noon dañoo bëgg a wane nañ la woon wonni na ba ñu dula tooñ di gaañ say militant état warta faible turbine yéen a kaay na Sonko nag fa menacé Jean Baptiste Tine ba pare défier Diomaye
yow seetal fa wax moom Sonko ne état bi fa fayit maanaam fa lajj ci kaaraange askan wi ba pare fa wax ne jëwriñ ji ñu dénk wàllu biir réew mi bu ko réglé wut fii ak ay waxtu ñun fañ koy réglé suñu bopp yow koo xam ne ñun ñoo ko mën ñoo ko ëpp doole ëpp ko mbooloo ëpp ko fit moom Barthélémy Dias mu bëgg ñoo foxantoo di def lu ko neex samay militant du fi xamee fay dakk laa wax léegi c'est que yéen kaay ne coalition sàmm sa kàddu nag ginnaaw bu Sonko waxee ba pare bind ci Facebook am ba lii kàddu yi ñoom it fa ñoo def ab communiqué ba taaxal ñaawlu kàddu Ousmane Sonko yi ba pare xoo waa bitim réew ñu bàyyi xel ci jaay doole gi mu fi bëgg andi moom Sonko Barthélémy Dias fa tontu Ousmane Sonko ca Thiès démb ci guddi fa ko wax na ko gisuma ku ma mën a teree man ma campagne man Barthélémy Dias yow Ousmane Sonko du dara lu may wax lu du dëgg yaa ko dàq ci àdduna bi te nga lijjanti jafe-jafe askan wi moo gën ci yow fa ngeen di wax fa ngeen di ñëw sama buntu kër maa ngi leen di xaar su ngeen ñemee rek dugg leen ci biir kër ga faay xool njiiti réew mi mu jël ay matuwaayam man Barthélémy Dias naka noonu jëruñ ji bi dénk wàllu biir réew mi ñu wax ak seen mi jaay doole ak xuppaate du jàll ci réew mi te loolu fi Sonko bëgg a nekkee ñun kenn mënu ñoo teree def campagne ca wal fa jëri yéen kaay la ko waxee l'observateur na hé lii xeeñ baaxut de fitna tooxi doona moo nar a xam Ndakaaru ci ay fitna wote yi ndax li Barthélémy Dias wax lu ko jiitu ngeen dégg la Ousmane Sonko wax kon ñii buñ dajee du baax coalition sàmm sa kàddu ne Sonko daal li mu wax ni moom comme kuy xoote rey nit rek ci gàttal te loolu fa garaaw Vox Populi ne Barthélémy Dias nag seen coalition ba démb biñ tontoo Ousmane Sonko ba pare bi ñu ñibbisi Ndakaaru takk derrière police fa leen a arrêté ca kaw taliba di guddi xool seen oto ya am na ñoo xam ne sax jàpp nañ leen fa teg nañ leen loxo source a jëruñ ji ndénk wàllu biir réew mi fa jël dogal ne mbooleem cortège boo xam ne njortu nañ ne am na ay ngàndaay jaas yu fa nekk takk der yi fañ leen di arrêté xool leen nangu jaasee jàpp ñu ko yoroon lépp ndax bañ fitna ndax fitna baaxut leer laneen lu leer ba yegg ca nañi ja mooy ne jabaru Moustapha Ba jëwriñ ji faatu Yacine Sall Ba takk der yi diig fañ koo déglu ni ki démb les si ko yéen kaay moo ñu ko xamal la mu ñu xamal moom si du quotidien mooy jëflante ci wàllu napp gi diggante réewum Sénégal ak mbootaay réewu Europe yi beneen doxalin bu bees moo ca nar a xam la xam ca Arabie Saoudite mooy ndajeem OCI njiiti réew mi président Diomaye Faye fa faa dem wax fukki dëggam ak ñaar arab ya ak mbootaayu xeet yi yow seetal fa wax arab yi ak julit ñi ne fa ñoo war a ànd nekk ci ginnaaw Palestine bi nga xam ne Israël lam leen def fa ñaaw ba ca kanam yàlla fa xëlbatiku moom njiiti réew mi ne mbootaayu xeet yi tamit taxawaay bañ war a amal wax dëgg Israël mu bàyyi la muy def Palestine ak seen digganteeg Liban mbootaay xeet yi defuñ ko fa ñu tekki tekkaral rek moo tax fa koo ñaawlu kàddoom yaa nga ca Sud Quotidien Le Soleil ba ca réew mi yéen a kaay Libération yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne Mamina Daffé ak Ibrahima Cissé ña nga ca kaso ga dóor nañ leen mandat dépôt ci mbiru Prodac bi léegi ko yéen a kaay ne li tax ñu yóbbu leen kaso mooy 682 millions bu ñu njort na fañ ko luubal Libération moom fa ñoo xamal ne tiktokeur bi ñuy wax Ibrahima Mbodj takk dere fañ koo teg loxo ndax moom daal ndekete fa nga koy fay rek xaalis ngir mu saaga ay nit yàq seen der ci internet bi takk dere nag fañ koo jàppe ci benn hôtel mu gaaw jël téléphone am ya sànni ko ca piscine ba terewut bañ jëlee téléphone ba xool ca wéefam ba ci leen gis ñi nga xam ne ñoo ko doon yónnee xaalis bu bëri ngir muy saaga yàq deru nit ñi ci tiktok bi mbokk yi li ñoo fi rusé woon ci ay xibaar Alfayda FM juróom-ñeent fukk yi toftal benn xibaar yi ma feggo woon ci Kodou Seck keneme ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi kaddu gi doon bàyyi ko si studio Aline mu morloo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye ñu ñaan rek yàlla mi borom jàmm ku mu may jàmm nga am jàmm yal nañu yàlla may jàmm mbokk yi cant ak ngërëm ñeen na leen way leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM jërë ngeen jëf. xibaar yi ak Mariama Ba.